dem xombol dama leen wax d'abord bala maa wax ñaan gi li ma ñaan gi dikke man mii ma jógee Ndar di dem xombol 4h 5h du matin gare routière ma ñëw fekk benn oto fekk benn waay rek nekk ci oto bi war dem Dakar il m'a reconnu ni ma ki du Alaaji Malick Diop ma ne ko kay fokkal mu ne mën a diw foo jëm ni ma ne ko xombal ma ne ko yow foo jëm ni ma Dakar man yàlla def la ñoo bokk oto maag yow maag moom ñoo nekk les 2 premiers passagers dans la voiture ci gannaaw ñu toog ñu ñaar di waxtaan mu ni moom xam nga Alaaji Malick Mbow bien sûr yow xam nga Alaaji Malick moom imam ma ne ko mooy imam bu xombal ma ni ma justement bu la yàlla yóbboo ni ko diw nee na ñaan gi nga ko joxoon pour mu ñaanal ko néew gis na ko jarran dinaa nga ni ko dinaa ñëw ba ca xombal bu ma amee jot pour remercier ko mu ne Malick dinaa la nettali sax ñaan gi ni ma dikkale mu ne ma daf ma jox ñaan gi ma denc ko ma banaliser ko xamatuma sax fu ñaan gi nekk xam nga rek kenn jox leen li ñaan noonu sagan nee na ñaan gi xamatul fu mu nekk mu réer ko nee na waaye yàlla nattuma nee na naan la ma yàlla nattoo mon neveu bi nga xam ni maak yaayam ñoo bokk ndey ak bàyyi ma amee ko ni ma amee woon ñoom marax rek nii rek ñoom marax gi ñoom Papa Ngumba ñi ma leen amee woon ba mu war passé bac rek mu def yooyu xale yi def rek il s'est suicidé wallah mu ni ma Malick ma daal di dof quoi traumatisé complètement di ko xalaat guddeeg bëccëg xamatuma lu may def pendant des semaines pendant des mois nee na un jour may nettoyer sama benn may régler ranger sama benn valise bagage gis benn papier bu détaché dal fële ma jël ko tàllal ko ni ci la ñaan duma Pape Malick Mbow joxoon la il y a des mois je vais en profiter pour dem ñaan gi ma daal di je suis à Thiès xale bi ñu ko suul Dakar ma dem defal ko ñaan gi ni ma ko Pape Malick Mbow waxee dellu si Thiès nee na le lendemain ma dem jàkka ja ba ñëw fajar tëdd di nelawaat nee na ma gént xale bi c'est très bien habillé sol mënu ma la expliquer sax ni mu rafete ngir raam ci buntu néeg bi ba ñëw ci man gént gi de ñoo ni ma nijaay li nga ma defal yal na la yàlla fay nee na ma tiit ci nelaw daal di yow wallahi est-ce que wallahi ma xam ni rek alhamdulilah rabbi alamin nee na ma ni alhamdulilah rabbi alamin xam naa ni sa garçon la yàlla defal na ko sutura nee na mu ni ma nag ñaan googu boo demee nga waxal ma Pape Malick Mbow dinaa ñëw remercier ko bi ma demee xombal itam xam nga à chaque fois bu ma déposer sama bagage à la maison damay daal di dem ziar ko ak ku baax la woon ma nettali ko loolu mu ni ma Dabo anamu diw ma nga fa laa nuyu nee na dina fi ñëw remercier la ndax ñaan gi nga ma nettali ko histoire bi mu ni ma Diop gis nga ñaan googu ku dul julli sax tubaab moo ko ñaanale yàlla dina ko yóbbu àjjana allahu akbar maa ngi yàkkamti pour mu jox ma ñaan gi man wallaay mu ni ma Malick bu ma génnee àddina bu ma fàtte na nga ma ko ñaanal allahu akbar chaque fois bu ma demee xombal ñu ngi ko suul ci jàkka ji dama ko koy ñaanal xale yi wax naa leen que ñoom je m'en souviens joxoon ak ñoom Papa Modou ñoom ñëpp jot am nañu ñaan gi ñoom ñëpp toute la famille xëy na yow loolu yaa ci jotagul woon ndaxte nekkuma fii c'est une chance pour vous et tabarakallah ngeen am ñaan gu mais c'est simple néew baa ngi ni ñu suul penku baa ngi nii bopp baa ngi nii
tànk yaa ngi nii Mhm. mais dañu koy def tëral nii Mhm. retal Mhm. da ngay ñëw ci ndigg li fii Mhm. nga def fi 11 Fatiha Mhm. nga pivoté ñëw ci bopp bi Mhm. def 12 Ixlaas xul wallaahu ahad Mhm. nga ñëw ci biir bi fii Mhm. nga def 9 ayatul kursi Mhm. 9 ayatul kursi Mhm. ayatul kursi bu ne war nga ko jàng Mhm. boo ko amul nga bind ko nga téye ko nga xool ko nga jàng ko Mhm. nga ñëw ci tànk yi nga def 7 inna anzalnaahu nga maasale bàmme bi ak salaatu boobu Mhm. salaatul faatihi wala salaatu ala nabi bu la neex Mhm. nee na boo ko defee à cet instant même bu fekkee mi ngi woon ci mbugal yàlla sunu borom bi dina ko Masha Allah, masha Allah, masha Allah, masha Allah, masha Allah. 11 Fatiha.